asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp kii nag seen mbokku taalibe la soxna Astou Boury Mbacké dëkk Touba Darou Minam maa am na tuuti lu may jàllale fas yéenee wax ak président Macky Sall ak entourage am ndax fi mu ne nii kuy wax rek ñoom nga war a waxal ay la yéwén ndax président dama bëgg nga fàttaliku ne yow bala Abdoulaye Wade dàqee ngeen am jafe-jafe mu dàq la doomu aadama moo bëggul kuy néewal nit doole bañ la bëggee néewal doole askanu Sénégal bi dañoo taxaw 60% yi wala 70% yëpp ëlbatiku ànd ak yow ba teg la ci palais bi nga nekk président de la république kon président dama bëggoon nga am compréhension bu toll ne xam ne nguur ku dul nguuru yàlla day daanu nga xam ne tamit garab ga la dara defum penc law bi du ko gis ba di ko gor président dama lay bàyyiloo xel sa entourage gis nga sa entourage bi nga àndal li ma lay xamal mooy boo leen bàyyee xel Sénégal dina diig ndax bu fekkente ne da nga leen a bàyyi xel ñu di la bëgg a sant loo xam ne seen intérêt bopp la ñoom sa entourage muy goro muy doom muy jabar muy yeneen entourage yi la wër dama bëgg nga xam ne yow la la war ci ñoom ñëpp def nga ko muy kenn ku ci nekk say compte fees naa ki milliards ñu fas yéene nag yow weddi loola say wax mooy yaa waxoon ni ñaari mandat ngay def dem sa yoon te ñaari mandat yi mat na sëkk ñuy xalaat ñoom ne boo demee ñu am problème ñu topp leen ndax luubal nañ lu bari ñooñu ñoo ëlbatiku tey ne la forcément doo dem di la wax loo xam ne dara du ci dëgg jël seen intérêt teg nag xañ askan wi seen intérêt président dama bëgg nga xam ni la woon moo gari nit boo jeexalee da ngay nangu gis nga 60% yàlla toppoon wala 70% yàlla toppoon ba teg la pale ñooñu ñoo la woon gannaaw tey ànd ak Ousmane Sonko kon su ma sañoon président da ngay nangu ndax teel a nangu day noppal doomu aadama te bañ a jël sa nopp yi wékku ko sa entourage bi nga xam ne seen intérêt bopp moo leen fi bàyyi ndax dañuy bañ ba wanee gannaaw bis boo jaaree ci grand porte bi dem sa yoon soo ko defee ñoom ñu suux dinañ am problème boobu la ñuy bañ ba bëgg laa jël utiliser la kon président bul nangu utiliser gi ñu la bëgg a utiliser buñ la bëggee utiliser nag nga bëgg a jël armée bi ak police ak gendarmerie wàcce ko Sénégal lor ndaw ya nga xam ne ñoo la faraloon ñoo la xeexaloon ba tegle ci palais bi nga ëlbatiku jàmmaarloog ndaw yooyee tey ne la président fii lañ mën a yem ndax gisatuñ lu ñu xam nga ëlbatiku fa séenee jàmmaarloog ñoom di faat bakkan yi di tuur deret bëgg a daaneel économie Sénégal te loolu àddina jaru ko président maa ngi lay ñaan lu bon xëy na def nga fi loo xam ne mënees na koo joxoñ te président bul mere kenn mereel sa entourage gi nga sa entourage bii la nga leen di sant defaluñ la ci dara la preuve Touba Mbacké ga ma dëkk munoo faa gañe man ak ñu mel ni man ñëpp dañ laa wan gannaaw ndax li ko waral mooy sa entourage liñ lay wax du dëgg buñ duggee Touba waxkat yi rek la ñuy topp ak ña nga xam ne mënuñu dara dañuy dund ci politique ñu ciblé leen defe ne ñoo ca nekk buñ duggee beneen dëkk yeneen entourage yi dugg ci yeneen dëkk yi suñ fa duggee mënuñ seen liggéey dañuy topp ña nga xam ne dara mënuñu ko dañuy dunde politique di ca séentu ay oto di ca séentu ay kër di ca séentu lu nekk liggéeyuñu taluñu ko ci politique la ñuy dund ñooñu la ñuy topp ba daaneel la ci région yu bari ñuy joxe ay faux renseignement ak di fen président bul déglu ñooñu te ñooñu rek ñu ci ëpp ñoo la wër seen poste lañu yaakaar ak seen compte banque di tabax ay immeuble di gaare ay oto jël nag rongoñu baadoola yi di ko siime seeni jaay te président xamoo ci loolu dara keroog bi ma la seetaanee ci journaliste bi mu di la poser ay question ni nga doon tontoo laa xam ni réellement li xew biir Sénégal xamoo ko wala nga xam ni boog dangaa xool la neex nga def ko te fooguma loolu sax président delloo si sa xel nga xam ne askan wi 70% yi war nañ la gannaaw amal sa fulla ak sa fayda
nga tekki ndànk say jaajji te jaar ci grand porte bi dem sa yoon te bañ a indil jafe-jafe askanu Sénégal bañ a indil jafe-jafe ndaw yi nga xam ne ñoo la faloon président man de ba ma gisee lu ma xamul damaa tekki samay jaajji teg ko dem liggéey ndax li ma gis xaw ma ko man Soxna Souboury Mbacké fen kese lekk alalu jàmbur kese di fen ci politique bi di teg ñu lay joxi oto di la joxi kër di la financer ngay fen di teg te mënoo gañeel ki nga xam ne moom moo la fi teg mënoo koo gañeel man xawma loolu man Soxna Souboury Mbacké président neexul ba neexul bàyyil Ousmane Sonko mu bokk te nga bàyyi ñeneen ñi bëgg a bokk ñu bokk boo waloo sa bopp te nga tekki say jaaj yi te dem ndax yaa waxoon ne doo toog doo def 3e mandat yaa ko waxoon de yaa ko waxoon gis nga boo demee ba bëgg koo wax itam bëgg a toog pour def 3e mandat say ñoñ ñi la wër loolu arrangé leen ñu bëgg la koo def loo yow bëgg laa jël utiliser la nga ne danga koy nangu soo demee ba toog bàyyi ñi war a bokk ñëpp ñu bokk mais bul ne mukk kii suma jàmmaarloo moom daf may gañe waaw buñ la gañee nga félicité dem sa yoon doonal gor defal ni Senghor ba mu gisee lu mu xamul xam ne ñii bëggatuñ ko dafay bàyyi Abdou Diouf dem Abdou Diouf lu ne def na ko Ablaye Wade waaye mosu koo tere mu bokk ay élection ba mu gisee lu mu xamul ba mu jàmmaarloog Ablaye Wade gañe ko da koo félicité dem yoon Ablaye Wade mii tey nga remplacé ba ngeen amee ay jafe-jafe terewul la nga bokk ay élection néewalu la doole de terewul la nga bokk ay élection dalaa bàyyi nga bokk ci élection yi ba nga ko gañee daf laa félicité dem yoonam jaar ci grand porte bi dem président royal ci loolu bàyyil Sonko mi mu bokk mais bu xat geeg ragal bi lu mu doon ak moytu gi ak du fi bokke lu ne ñu jël ko teg ko ci taabal ji lu ne ñu jël ko teg ko ci taabal ji tuuma ju ne ñu teg ko président xanaa xam ne yaa may Sonko bës ku bëggul woon Sonko ak ku bàyyiwutoon xel Sonko sax yow yaa ko bàyyiloo xel nit ñi parce que yaa koy topp ak say ñoñ di indi ay complications di indi ay problème te doom aadama yi bëgguñu ku néewal nit doole kon Sonko tey lu mu am yaa ko may yaa ko jàpp di ko néewal doole yak say ñoñ ba ñëpp fàq ànd ak moom kon assumer ko président bàyyil Sonko mu bokk su la gañee nga dem sa yoon lu métti bu doon ñaari fan def nga ko lu baax Sénégal te kenn du ko fàtte waaye jëfin wii ma gis nii dana muur la nga defoon président loolu rek laa amoon ci lu ma lay jàllale wasalaam